dal leen ak jàmm ci sunu chaîne ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ni ku bees nga. tey jii nag ñu ngi leen di indil histoire bukki ak silmaxa gi. ay at ci ginnaaw benn dëkk bu ñuy wax Bantamba dafa am benn silmaxa bu fa dëkkoon. silmaxa gi mi ngi tuddoon Kanté. moom nag depuis ba mu nekkee xale ba tey ay bëtam daa muuru masul gis. moom Kanté waa dëkk bi nag ñëpp ak joxoon cër. daan dem sax bay wax naan am xel mu sell ak xalaat bu rafet xam-xam moo gën di gis fuuf. waa dëkk bi loolu lañ daan wax Kanté pour di ko soulager. mais Kanté nag moom boroom xam-xam la woon, da daan faj te ngoon gu nekk da daan dajale xale yi waa dëkk bi ñu wër ko toog ci benn taal wër taal bi di déglu Kanté di leen wax ay histoire yi nga xamante ni amoon na fi. ngoon gu nekk xale yi waa dëkk bi daan ñëw ci Kanté pour di déglu ay histoire am ak leçon de morale yi nga xamante ni Kanté daan na ko joxe. Kanté nag moom kese moo dëkkoon, amul woon jabar amul doom, moom kese moo dëkk ci àll bi ci benn sàkket la dëkk. moom ci lim daan bay rek la daan dundee ay fruits ak dugub bi nga xamante ni waa dëkk bi parfois ñoo ko daan indil. bu ko indil nag après mu ñaanal la wala bu fekkee da nga feebar mu faj la nga dem ñibbi. moom daawul laaj xaalis, dugub rek lañ ko daan jox wala mboq ci lay dund. ndax moom lekk yi nga xamante ni waa dëkk bi doon nañ ko lekk moom daawul lekk yooyu noonu. looloo tax mu dem ba nekk góor gu mag am kàttan te màggetul deful dara. liggéey boo xamante ni xale yi ñu ngi koy def rek Kanté moom moo koy defal boppam parce que moom mboq ak dugub rek lay dundee. benn jour nag ci noor bi dëkk bi wow koŋ, ñax amul dara amul. Kanté di dox pour wuti fruit boo xamante ni moom lay lekk. dafa am benn garab bu mu doon wut boo xamante ni day faj, moom la daan wutaale ñu koy wax feuille d'or. feuille d'or boobu nag mi ngi daan faj ñi nga xamante ni jaan da leen màtt, boobu la leen di jox kum ko jox rek dangaar gi day wàcc. mais garab googu daa jafe torop, moo tax dafa xëy benn suba rek xëy fajar teel dem di wëri garab boobu. mais moom kenn daawu ko wommat, moom moo daan doxal boppam, yoroon benn bant bi nga xamante ni moom la tuddee woon samay bët, moom la tuddee woon bant boobu, loolu la ko tuddee woon. Kanté nag ba muy dox fajar gi di gën a dem, naaj bi di gën a tàng, muy dox di dem jekk ba ci yàgg rek dégg ku ni ay kan moo may jàppale, maa ngi dee. Kanté ci la taxaw, mais moom daawul gis. mais moom yuuxu animaux yi nekk ci àll bi yépp la xam. lu mu dégg mu yuuxu rek dana xam bii nii ban animal la. même weñ yi bu ñuy naaw nii sax Kanté da leen di dégg xam ni weñ nii mooy naaw. bëtam daawul gis, mais xam-xam rek la Kanté amoon. Kanté ci lay dox jubali ci yuuxu yooyu nga xamante ni doon na ko dégg. ci la dox ba agsi jël loxoom teg ko ci animal boobu nga xamante ni daa blessé woon, di wut ku ko dimbali. ndegete animal boobu nag benn bukki la woon. mais bukki bi nag daa xiif, tànk ginnaaw bi moom la dugaloon ci benn pièce bi nga xamante ni rëbbukat yi defoon nan ko fa. bukki ni ko papa ngir yàlla dimbali ma, 2 jours mi ngi nii maa ngi fi, sama tànk yi mi ngi dagg, mi ngi tàng jër, dimbali ma ngir yàlla rek nga libéré ma balaa rëbbukat yi di ma fi fekk. boo ma libéré nag tey ji suba man li ma lebal nii naa la ko fay. gëm ma, man benn kàddu rek laa am, te lu ma nit lebal muy lu baax muy lu bon rek man dama la koy fay. Kanté ci la taxaw di xalaat, ndax moom xam na ni bukki workat la, du respecté kàddoom. mais Kanté moom boroom xam-xam la boo xamante ni daa amoon yërmande, bi nga xamante ni yàgg nay dimbali ay nit. te ku yàgg dimbali ay nit xanaa du gis animal boo xamante ni daa blessé mu ko fay bàyyi. ci la ni ci xelam
ku gis ku am souffrance nga bàyyi ko foofu jàppale woo ko kooku noonu xolam moo gën a wow doj te man xol bu rafet laa yore kon bukki bii nii duma ko bàyyi fii muy souffrir ba dee wala muy souffrir ba ñi nga xamante ni ñoo fi teboon lii nii fekk ka fi di ko yóbbu. si la tee bukki jël benn paaka dagg pièce bi nga xamante ni moom moo lonkoon tànk bukki te moom aussi fajkat la si la ko fajal tànk bi bandal ka bukki mi ngi yuuxu mais mi ngi ko bàyyi xam na ni paa bi da koy jàppale rek. Kanté faj ka ba pare ni que léegi am nga liberté demal sa yoon demal wuti loo lekk yow instant bii nii da nga xiif 2 jours yaa ngi fii nii lekkoo naanoo mais bukki moom demul mi ngi taxaw commencé dawal bëtu yërmande si la ni que papa yow sauvé nga ma dooma may rek ma ànd ak yow ba sa kër ndax instant bii nii man dama sonn mënatuma def dara bu ma continuer nii ci àll bi laay deewee yóbbu ma sa kër ma nekk fa rek bu ma demee ba nga xamante ni nekkaat naa si forme après ma dem sama yoon. Kanté ni ko waa baax na amul problème ñëwal ñu dem sama kër. Bukki ak Kanté ànd dem ba ci kër Kanté ba guddi jotee nag agsi si kër gi Kanté jël benn marmite commencé togg ba mu toggee ba pare moom ak bukki ñoom ñaar ñëpp ñu lekk. après Kanté lal benn basang moom ak bukki tëdd si. Kanté ni ko bukki mën nga tëdd fii nii boo fi tëddee daa nekk en sécurité. Bukki ni ko waa baax na commencé que remercier naan ko yow nit ku baax nga ndax li nga def nii yëpp mënoon na la si bañ a fekk mais moom li muy wax yëpp tollu ko fenn si xelam mi ngi naan paa bi moom kese moo dëkk dafa silmaxa ba pare amul doole su ma ko lekkee kenn du si xam dara ndax moom amul famille amul jabar amul doom moom kese dëkk. guddi gi di gën a dem ba nga xam ni village bi ñëpp tëdd nañ bukki jóg ndànk di yoot jëm si Kanté fekk Kanté moom mi ngi nelaw mais ci biir nelaw yi mi ngi wax naan nopp nit ku baax dafay dégg di gis lu metti loo xamante ni dafay jóge fële di ñëw di dal si ku baax. bukki si la tiit taxaw mu arrière tuuti mais si la jekk ba si yàgg ni kii nii xam naa day waxtu nii rek xamul sama mbébét. si la commencé waat dox ndànk jëmaliwaat ci paa bi si la ni waat loxo bi la faj boo ko lekkee lekkoo loxo ku baax de mais sa jom ak sa rusukaay moom nga lekk. waxaat ka ni ka di lekk si sàq mi ba pare saa yoo yeewoo di ñaan sàq mi tàkk loolu ku baax du ko def warkat rek moo koy def ak ku yéene nit ki lu bon. bukki si la tànk yi mel na lu damm rek mu tëdd mais fi mu tëdd moom rus mun ko jàpp xamul nan lay def guddi gi mënul nelaw noonu la xoolee ba fajar jotee nag ba Kanté yeewoo dafa def comme si que ni xamu si dara mu jóg defar ndékki mook bukki ñu lekk. di la ni ko bukki jege sil nii ñu waxtaan mais bukki mi ngi ñëw moom mais rus muñ ko jàpp. bukki ni paa bi kon yow xamoon nga paa bi ni ko waaw xamoon naa. si la ni ko sa tànk yi dox bi nga ci doon dox man même sànq lañ sax bu doon dox damay dégg ay tànkam ak bruit bi muy def. bukki ni paa bi kon léegi yow ba nga xamee loolu lépp xam ni dama la bëggoon lekk lan moo tax rayoo ma. paa bi ni ko du nit ku bon rek dañ ko war a abandonné wala ñu ray ka mais danga koy yedd jàngal ko àdduna ba nga xamante ni lu bon lim daan def dana ko soppi pour mën a def lu baax. si la ni que nit ku bon kenn du ko dóor pour mu baax mais dangay waxtaan ak moom delloo si ko wan ko àdduna ndax mu mën a soppeeku xam lu baax li muy def. bukki rus sukk ñaari tànkam si suuf ni Kanté man moom tey dama rus mais xamal ni bis ne ka tey dootuma la masa wor ci sa àdduna te ku ma defal lu baax rek laa lay fay lu bon moom dootuma ko defati sama àdduna ndax tey yii nii wax nga ma loo xamante ni man masuma ko xam ndax ku ma mas def lu bon dama lay fay lu bon ba wes la mais nag tey yow delloo si nga ma ba nga xamante ni man li des sama àdduna lu baax rek laa si def dootuma si defati lenn lu bon
wala nit di ma tooñ may fayu si moom ku ma tooñ dama lay baal. après Bukki si la jóg dem yoonam. depuis boobu ba léegi nag Bukki dellu si waatul si dëkk bi. depuis boobu nag ba léegi magu waa dëkk bi dañ naan Bukki jour boobu nga xamante ni def na jëfam ji ba léegi dafa réglé bañ na ko ba dafay protéger léegi sax waa village bi te gan bu fay ñëw nii moom sax moo lay tegtal yoon bi wax la fi ngay jaar. ante moom ba léegi mi ngi si dëkk bi di continuer li def lu baax li nga xamante ni moom la ko ñëpp xamee woon. moom mi nga xamante ni daawul gis mais dafa mel ni moo dàq gis sax waa dëkk bi yëpp ndax xolam bu rafet bi nga xamante ni yoroon na ko. si waa dëkk bi nag lan xam ni xamante ni dafay def lu baax rek lay am te xolu nit ñi moom moo si nekk ndax nit ñi moom alal jëndu leen mais lu baax rek nga leen di won am leen ba faaw te ñoom buñ la jàppee du la bàyyi li naan ab nit ñi moo gën am alal. Kanté nag loolu moo ko dal moom daa am nit ñi mais amul lu bari xam-xamam bi mu am mi ngi ci dimbaliwaate. ñi ngi wax aussi naan xam-xam wala gis lu baax jarul ngay yor ay bët pour xam ko mais lu jaadu ak lu baax ñëpp xam nañ ko te ki nga xamante ni day jàngale moo dàq jàngale fuuf koo xamante ni dalay jàngal ba pare di la dóor. sunu histoire tey nag fii la yam ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ku bees nga te nga bañ a raté sunu benn vidéo.